ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Samba Laobé école de Balla Gaye moo ñu woon ginnaaw Karbala bu tefes gi Pikine moom lañ jàkkaarool di mbaru Kandji ñoom ñaar ñi ngi lewtoo Karbala door na génnaat Karbala ak Samba Laobé Karbala moom lañ jàkkaar lool mais Karbala daa bëgg a accélérer combat bi de ndax lewtoo bi daa gaaw xoolal ma Kandji ni mu taxawee di xool ndeysaan Karbala Samba Laobé door na Samba Laobé école de Balla Gaye moo ñu woon ginnaaw Karbala door na génnaat daw nañ jàppante ñoom ñaar Samba Laobé jàpp na ñaar loxo ci ngemb Karbala jàpp na benn loxo ci ngemb di yóotu beneen bi kii bàyyi ko école de Balla Gaye kii bàyyi ko Pikine ci tefes gi Samba Laobé ngi door kooku nag mooy garde corps Kandji moo féete à gauche moom Karbala ma ngay door loxo bi Samba Laobé da lay bëtt de Karbala Samba Laobé xoolal ma Kandji taxawul toogul ndeysaan ma ngay daw ma ngay jaabante xool lu muy xoolee ay waay mbokku ndey koy jur caxabal weeru dafay xew lu fay xew résistance am na résistance moom Karbala jéngu na ba génn si ndeysaan waaye xoolal ma Kandji ndeysaan attention Karbala li ngay may dafa bari caxabal da lay weeru sa loxo bi saa bu jógee da lay bëtt bàyyi xel loolu ki ngay bëreel ndaanaan la muy Samba Laobé ma ngay door bëgg ma sigi xale yaa ngi joxe ñoom ñaar xale yaa ngi joxe Karbala Samba Laobé ñoom ñaar ñi ngi joxe Samba Laobé à gauche Karbala mi ngi door moo féete à droite ngeen moo ngeen lu ñuul li yemook tey samedi 27 juillet 2024 Assane Ndiaye Baol Production moo ñu foo mu ngi koy jéem a dajale luy xew xale yaa ngi bëre de ma ne ko xale yaa ngi bëre de diggante Samba Laobé ak Karbala kii bàyyi ko Pikine kii bàyyi ko Guédiawaye muy derby Pikine Guédiawaye derby la fàq na ko mu bañ mu ngi koy jëm a wéyale Karbala da ko wéyale mu bañ bëtt na ko Samba Laobé da ko bëgg a bëtt Samba Laobé da ko bëgg a bëtt Karbala saa bu sa loxo bi jugee rek da lay bëtt lii maa la ko wax ma ngay door bëgg mu sigi ma ngay door bëgg mu sigi Samba Laobé Karbala ba tey ñoom ñaar arbitre bàyyi la ñu bëre ñu ngi bëre li ñuy def weesuwul bëre bàyyi la ñu bëre ndeysaan Karbala Samba Laobé ñu ngay door ñoom ñaar jege nañ saako yi arbitre toogal te ko bàyyi la ñu bëre xale yaa ngi joxe
Samba Laobé jóge ci defet diggante ak Bébé Talla Karbala jóge ci defet diggante ak appliqué lépp fii la xewe woon ndeysaan Samba Laobé bi mu fi mujj diggante Fils de Balla ak Lac Rose Karbala bi mu fi mujj ndeysaan diggante Modou Diallo woon attention takk na ko mu bañ Modou Diallo ak Double Moteur mu ngi koy jéem a takk dajale caxabal tegal 16 daanu na mbëru kanji ba daanu na mbëru kanji ba daanu na Samba Laobé daan na ko jël bu rëy xoolal ma kanji waaru na ndeysaan mbëru kanji ba jooy ma ngay daanu mbëru kanji ba daanu na daan nañ mbëru kanji bi daan nañ mbëru ETDR bi oho daan nañ mbëru ETDR bi xoolal Samba Laobé mu tegal 16 xoolal mu tegal tànk yi ki li ko dal nee na ci bopp la xoolal ma xale bi yow aka waane mi ngi noonu nee na am doole ndeysaan oh Samba Laobé ngi noonu daan na ko jël bu rëy xoolal ma Karbala ma ngay siisu nangul ko génn géew bi oh demal oh xelam ma ngi ci kanji ndeysaan xel baa ngi ci kanji xam naa mi ngi naan lu may wax waa koñ ba waaye la ma ngi noonu ma ngay dem moom Karbala ndeysaan ñu ngi koy yóbbu ñu ngi koy lëng di ko yóbbu loolu mooy lamb ndeysaan oh jaajëf ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor camp militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci Technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne